Li da nga dem ni. Sir wa dama dem bank ni rek. Waaw mu na indi xaalis pour jox la affaire nduba bi ak saabu maale bi. Waaye bu sonal sa boppa di nañ bi jotaam. Non waaye foog ma dem rek nga bank moo ran mi rab bi bëri. Maa ngi amee fii dara mënoo nga mu ko bàyyi dama dem maas. Bàyyi ma dem ma ñëwaat rek ma indi lu sa kan rek nga xam ne loolu mun naa compliqué wéeri ko. Waa baax na. Waaw. Léegi ak jàmm. incha allah. Fatima. Maa la koo woon. Bu ñu si wéeri koo la ñu. Bari liggéey daf koy bàyyi. Suul si laa xam ne xaaral ma oo la. Ñuy jàppale wante si liggéey. Ma am ñun ñaar rek a fi nekk si kër bi. Laas yee kenn amutoon fi ni ku ñu ku maa jàppale man kenn maa fi dee nekk. Maa suma mag. Den far yàlla def nag yow at bii nii yow it nga ñëw bokk si famille bi. Man nga wax ne wéeri koo nekkut moo xam ne lu métti la métti na métti wu daal. Waaye toogal nit nga jóg suba dem marché rek ñëw teg toogal ñuy oor rek dafa neex. So dañ si laa wax ñaaral ma oo la pour wax su fu mag bi moom fu mu dem dina kontaan. Moo tax ñaaral ma laa moom ñu ma oo. Kontaan naa trop Fatima because depuis bu ma seesee si kër bi yaa ma ubbil sa bunt macha allah di ma dimbale. Sa mag waxuma woon ne moom kese su fi nekkutoon dinaa sonn waaye yow mi fi nekk tamit di ma jàppale loolu gën na maa ne te xamal ne lépp ma téye sa mag fukki loxom téye naa la fukki loxom ndax man tamit yéen laa am yéen laa mën a sagoo yaay si ma njëkkee macha allah. Ah waaye yéen tamit man moom fujaa ma nekk rek laa nekk melal ni lagu nga gis man sa mag laa comme lagu ni nekkee sa mag waaye nag su ma njëkkee nga te njëkkee du tuuti. Waaw moo tax loo wax rek maa nga xam waaw rek laay def. Kontaan naa trop. Maa la gën a kontaan. Waaw wéeri ko ñu commencé ko jàmm. Yéen ñu yàlla may jàmm may ñu wér. May ñu gudd fan. Ah yow itamit yàlla def ba nga am jigéen macha allah. Amiin maay amiin. Waaw bëgg naa loolu de. Wéeru koor bi naaj bi tàngaan na ah yàlla dafa waroon soppi wéeru koor bi rek mu bàyyi ko ba beneen yoon. Nga amee dañoo tëb rek dem si julli nit ñi mun a julli ha ci yàlla yaa nga na jël waaye yàlla baax na lagu daf ma war a defaral suma uniforme bi de uniforme bi dafa taay trop waaye yàlla baax na ana ba muy ñëw incha allah ay koñ bi wéer na de wa mel ni weeru ko doo gis nit. man bi weeru koor ma weeru koor nga koo gis si biir kër bi kay waaye dina ma fi feeta ndoke ndoke mu ne lan mooy ndoke ci kër àdduna son mu kontoon bu la dina nuy amuloo loxo joxo loxo yow loxo lu ma lay jox loxo yow tàmm nga weeru koor su jotee rek laay gis ta kanam gi budul weeru koor du ma la gis xoolal weeru koor bu ñëwee bu demee gi lagu waaw man lagu nte lagu ah lagu la depuis suñu time yi man boppam bi su ma kumbalu fii ñoo em balu em yow loo fiy ut man lu ma fi ut lagu dafa tag a jabar waaw jabar boobu waaw man ak jabar boobu yow suma jabar la dama nga takk jabar moo gën bala ngay wax jabari jàmbur sa jabar la takkal jabar yow da nga takk jabar man lu ma takk jabar ndax yaa ngi lamba fii nga ne maa takk jabar taxawal bunt bi sax maa ngay jawale ban boor la loo lagu nekkul fii loogi dama aaye duga fi da ngay bàyyi ba lagu ñëw yow sa kanam gi dama si sona at ba at laa gis weeru koor su jotee rek nga ñëw si kër gi rek di dugal di génn. yow sa liggéey bi si lañ doo booy lañ nde. waaw pour tax man nga am ko. man mii. waaw man liggéey bi kaay ñu dugal ma topp sa gannaaw. nga topp sama gannaaw. dama lay dama bëgg a yow. Fatima ma ne aaral rek nga mun. yow ma ne aaral yow ici bu dugg ma ma ne am nañ la yow nii rek nga fi nekkee weeru koor ba weeru koor nga fi ñëw defar naa ko sooy doon da ngay dox naa kër gi man maa fi nekk. kër bi man maa ko samba man. boo ko sambee nag. boo ko sambee moom la ko dama nga samba sa old kër. loogu maanaam moom ñun. ma ne dama nga samba sa old kër ay morom. dimbali ma ak sa yëlo ngay mel ni uul duga. loolu yow gis nga sa bopp. ma ne nga duga. nga mel ni xaw ma naka laa ko waxee. nga koy xalaat si mbir. duga siir. salaamaaleykum. eh doo toog nii de toog nii de xam naa. Fatima ñing daal la ñu foo ñaanjiloon foo maa la foo waaye donc ñu maa la fekk à tout ventre. kaws fa kaws la ma foo Mr Brand la. ay sawa ngay male ko de. sawa ngay male ko de. ay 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 sawa ngay male ko de. ay
su jamm ni rek nga mel ha wéru ko la gis at ba at tay lu la fi indi duma fa sama fi indi hala ma war Fatima afa ñew ba tani lako ko benen dinni ñu ko da ka la sax la ko sunu sunu teta tet tet tak dama nga jëli sa kër bopp loy jël kër jamm bu ko kër la yo am kër yo da am kër yow am sa kër yo su mu ma may sama ñu yo yo su ma may fa la sama ti $5 man mama $5 ci duma ko yoy dama nga jël ko minti da jox ko sa wa kër ki dafa rew waran kaw he itan nga ran Fatima me sama jam ran la ron na na amu dari Fatima law e moy na ajere me ko fon no fon mo sunyi wa dafa rafet ki mo sunyi wa dafa rafet diko e rafet diko jawari e man bala la sa tagali man fa am ma so bobu di def ni arrêt ak dem fo man la okay ba ma lagu lagu man la ak lagu moy moy ko solo reer reer bi le meli kampuray mano nyima mo nyi yare thank you ndey ni lagu ndey lagu kabiri ndinne lagu kuma ni kuma kumbalam ndey ka yent ndey lagu ndey lagu lagu ike ma okay ike ma ndey to bi ndinne flam mbé pura ke chez fa fo nyen ko ha ata ka yes ka yes fo nyen ka bi ene ene ta lo tenna yo yo bi ma ke ta na ndey mo sa du ma ah hay Fatima fo nyen ko ambe ndik ngomoy ndey lagu ndey man ndik ndum mene mo bu nekké halé mo rob ñom ñu raan anda dañ mag ah waaw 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 wa nga diga ci be ñaar yi ndé ñu dal ah ok yéme na fo ko yé rek ara waay dañu la mo la manu wadé dañ ma la ilaha illallah ha Fatima mo bu dina mo la tay fana ka ma wadé ni la ilaha illallah la guma kay do dañ balé wa du mu ko fi indi du ala ni ala ba ba ja ala ni kaw so kaw so kan nga bay sama tabi Je ne sais pas si tu es là. Ma ñi fa lay fo ko fa ñi su ko ko may wal mo rakam fa juna sama vous ma di way on nañ yar na ko mo di nañ wax am nañ wax am ok na mu so fay ko man di ko moy fay man di ko a moy ma traay na do man di ko man di ndé jam lu wolu su ngal ko na su ndiron jam no ka no jam no ko may fa tep la bu na de bamso bondi mu fa na ba bondi la ya ni eh isa ni ka sa lena fa ah ni sipin so bi bi ya la fa mu la fa mu yo si de pa la la sa lu la su joy ta ma ni masse ta ta si ga joye de pension fa ta la si nga xamna suma mami bu ñoo du nasa ke xamul fa ta la si de pa ñe musu ken door musu ken door ya la nga wada ani mi di ala ko ma ma ni ko spi Aisha, Mata, mana lari dari lagu bilang. Tangan ni mah.